أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. weeru màggal saa su duggsee xeli Tuuba rekk lay nekk koo wax mu ne màggal gi ba tax na yoon wi day xat lool moo tax képp ku yor oto moo xam bu mag la walla bu ndaw na fexe bay daw ndànk ndax sog yi wàññeeku bu baax a baax te safoor yi saa yi nga xamee ni dañoo gëmmentu nañ jël seen oto yi jox ko keneen waaye nag na doon ko mën a dawal lool suñ ko amut nan gaare oto yi daldi nelaw ba doyal dog di continuer di dawalaat loolu mooy li wóor yéen boroom taxi yi boroom biis yi boroom kaar yi boroom sareet yi ba ci mbàkki Tuuba yi nekk ci biir Tuuba nanu dawal yërmaande ci liggéey bi nen maytu di yokk paas yi dañ ko war di wàññi ngir jëmmi Sëriñ Tuuba loolu ku koy def de ak yokkute rekk ngay am رديت عن المولى وعن خير خلقي علي سلام من دوبت بالسفر صلاة وتسليم مع البتر سرمدا على من بي مسيم على الأمن والبصر فراري بالمختار من قبل خادلي مكوسا وتفسيرا لدى الجن والبصر رفعت شكورا